mbiru Fambaye am ñu ciy def yi rumeur ñeneen ñi naan sulliwaat xaas mënu ko woon faj waru ci woon dugg ay xeet yooyu yéen leeral nga ci mën a indiwaat. waaw Cheikh di sant yàlla rek. di sant yàlla bu baax li may wax rek xam nga Fambaye maa ngi koy jaale ay waajuram ndeysaan. ndeysaan di wax ni yàlla mi ko bindoon moo ko yóbbuwaat. yàlla mi nga xam ni dara tëwu ko. Cheikh bugguma ci woon sax di wax Fambaye bi mu gaañoo papa ma njëkk a woo téléphone. papaam ci boppam yàlla xam na ko. wax ak man wax bu daw yaram. ndeysaan te mais man foofu yëpp du ma fa wax fi may waxee rek mooy. Fambaye man sama xol bu rafet. laa ni woon mën naa koo faj ci kattanu yàlla insha allah. insha allah pour wax la benn. génn naa ci sama bopp yàlla laa jiital. beneen bi laa jox xaalis. déedéet. ñaareel bi ma demee ba ci biir dara ump la ci. waa xaas depuis kañ la taxaw ni moom génn na ci loxoom Sénégal yëpp seede ko. man kay li ma sant yàlla mooy. Cheikh bu fekkoon Fambaye samay tànk la wàccee liggéey. boobu moom damay génn Sénégal. gis nga ki dàq faj ci àdduna. bis bu ne mu tiim nit mu wàccee ci loxoom. seen hôpital dafay dee kenn daa xam lan la. nit ña teewul nit ñaa ngay dellu hôpital dem te rang. man Fambaye dama koy ñaanal sunu borom yéeram ko te xari ko aljana. ay waajuram yàlla may leen xolu muñ te xam ni metti na. amaana nag lii la yàlla namoon ba jeexal sama diggante ak moom. mais léegi yow amoo regretté woo dara li nga dugg ci Fambaye. non mais léegi ñi ci nga xam ne dañuy wax naan xaas moo gënoon xam ne mënu koo faj da doon wut bës nag. man kay bës kay ku bëgg ma wàññil la fi mu ne. xam nga ku bëgg na jël. Cheikh Mar Sénégal ñu ngi doxee benn kii boo xam ne man d'accord fu ñu jëm doy lu déedéet luñ jëm wax bës nit ñi nañu noppalu te ragal yàlla. sama mbokk yi laay wax. macha allah musuma ci wax tey moo mujj. Cheikh gis nga nit bu demee barzaq. li ko dese xam nga lan la ci kaw suuf. ñaanal ko yàlla. ñaan mooy sa mbokk yi sëriñ Cheikh. nañu delloo suñu xel ci yàlla. mais am na ci loo xam ne boo ci tëb di ci wax. dafay doy waar yaa ngi. doomu kii faatu. wala papay ki faatu yaa ngi def ci boppam loo xam ni maara di tali te ñàkk na ba bëre. tey man tiim naa sama baay muy dee mënu ma ci dara. sëriñ bu ci nekk tiim nga sa yaay wala sa maam wala keneen kuy dee te mënoo ci dara. Cheikh gis nga bëgg xaalis. fexeel ba xaalis ba ngay jël am na ñoo xam ne tey bu ñu toogoon wax ci seen xam-xam kenn du leen seetaan. fallait que nga tudd diw pour ñu seetaan nit ñi nañu yeewu ci loolu. nañu yeewu ci yooyu. su ma nammee toog man Abdoulaye Diop Khass nga dépp ma micro ma naan la Cheikh diw. wallahi ma bàyyi faj. xëy tëdd sama kër. ji nga Cheikh. liy wax ak man ci suuf bu doon fës mara di taali. ci sa mbokk sëriñ xam nga ci dara. wallahi yàlla seede na xam nga ci dara. àdduna du yàgg. wallahi wal Qur'an ba ma yem ak ñoom. du ma def du man Cheikh du ma génne lu bon. non am na ñu la bëgg lool na te nanga koo fës la yow koy waxal ñii de ko ne kay nga wax. waaw fa laay waxee. ñaata sëriñ ñooy jaar ci yow bëgg a ñëw ci man. bëgg a ñëw ci man. démb sama kër fanaan naa fa sëriñ. li may wax ci Xaas mooy li ma témoignage bi ma leen defal mu leer surtout nag la mais ànd nañ fi Touba jóge fii dem. benn kilifa gu mag goo xam ne que. mu toog 15 ans. wallahi 15 ans laa la wax de. ndeysaan yoo xam ne ko doxul. maa fekke de kenn nettaliwu ma damaa fekke ñu ànd dugg ak sëriñ ba njabootam nekk fa. lépp ay code la ak sutura. ñu dugg ca biir nuyu ko mu ndax lan fa mu nekk munu fa ak génn. ndeysaan bi nuyoo siyaar ko génnaat ci bitti toog sëñ Abdoulaye Diop Khass dugg gën gaa yàgg warul mat 45 minutes. kilifa gi génn doxal boppam fekkuñ ci saal bi. nuyoo. non billaahi kilifa ga lam kontaan. wallaay ak Xaas lim kontaan. ñaanal ma man mënuñu maa gën a kontaan. wallaay dëgg la. Cheikh loolu nag. rek moo ma dàqal ci àdduna. billaahi. xam nga tey kilifa gu toll noonu. feebar ni wóolu leen ma Xaas. waaw Xaas ndeysaan. boo xoolee bañ ne fa ñu ñëkk a dalal. ba ñuy toog di waxtaan. bu waxtaan ba safuma dara. waxtaan ba safuma dara maa ngi accéléré pour dem rek. dem rek. ca téléphone ba laa ko ni bu doon téeméer la. téeméer jàppal ni juróom-ñeent fukk yëpp dindi naa léegi nag man sama wax boobu moo ma ëppaloon important moo tax daa mel ni dafa amul lu ma doon jàpp bi ma jàkkaarloog paa bi. sama xol sedd. ndax xam naa ni ci kattanu yàlla. dama ko yëkkati. waaye rek ci kattanu yàlla. ci kattanu yàlla. parce que bu dee Abdoulaye Diop rek. tanewul ko yàlla bind. waaye bu ci yàlla àndee nag lu ma mënul def amul. boobu ñu def ko léegi secret boo joxe nag ku bëgg a mucc ci accident yi ak cat surtout cat. dama koy joxe uniquement. ku ko mën a def ko cat ak lépp lu nekk sa yaram. suñu déglu leen baax bindal ci Tektal TV. waxuma nag ku ko def. waaw doo dee. waxul ku ko def doo dee dégg ngeen ko. déedéet di nga mucc ci cat la wax waaw. mooy la waxuma ku ko def. waaw doo dee. comme da ngaa weexu dung mu teel a ñu ni. waaw xaas ñu ni. xaas deewu kii bi wax na ci lii wala deewu kii. waxewuma ci waxu dee de. waxul ci côté dee de. ku ne am na droit ñaan. te sabab lu ci sa borom la fa mag ñi bàyyi woon. ñetti ndox yu bokkul. ndoxu teen. ndoxu dex. ndoxu robinet. nga boole kook juróom-ñett lii ilaa fi Xuraysh. gis nga boo ko defee ndox mi nag da nga koy baxal.
ba mu bax yëpp ay bax waaw ndox bi da nga koy baxal ñett yëpp ngay boole boo ko tànkee nga teg ko baxal ko ba mu bax waaw nga bàyyi mu sedd nga jàng ci juróom-ñett li ilaa fi yooyu ma la wax tufli ca wa ilaa ñu bindal ko nga def ca biir waaw nga bàyyi ba mu sedd nga sangoo ko dafa am ku ma ni sumbulu lim lay wane daa bari ci jigéen lim lay wane mun ma waaw lim lay wane daa bari man ko ku yor jëkkëram di ko wane xam nga réew mi metti na seex laa ila yow war a safar sa jëkkër nga ni ma sëñ ko moom lim lay wane waaye nag lim lay wane daa bari da ko war a wàññi jàmm journaliste la waaye ku yor sa jëkkër boo wanewul sa jëkkër koy wane jigéen la boo wanewul sa jëkkër koy wane déedéet waxuma loolu dama ni boo wanewul sa jëkkër koy wane moo tax ma ne ko léegi chaque jour na may wane seen rajo xaas Tektal TV nag ñu ngi góorgóorlu nga ñaan ñu gën a dëgër fii mooy local yu bees yi jàmbaar ngeen de jàmbaar ngeen de day dem waaw yéen a ngi ci yoon wi kay na gars yi wax ngeen di dem rek bul tontu benn caméra nag mu ku yor benn caméra bu ko tontu mukk